Bonjour asalaamaaleykum sama gars yi voilà dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie te ñu andi leen beneen astuce bu am important muy nag ngay def ba pose say message WhatsApp parfois da ngay toll temps boo xam ne doo am envie connecté si WhatsApp te bëggoo benn message wàcc si mais di nga am envie connecté si yeneen application yi voilà tey vidéo tay bi ñu lay ñaan nga seetaan ko ba mu jeex naa leen woon nag ngay def ba pose message WhatsApp ñu bàyyi ginnaaw plus ñu ñëwaat. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci. Alors bonjour sama gars yi voilà tey astuce bi la mooy nag ngay def ba pose sa message WhatsApp ba fa da ngay toll temps boo xam ne doo bëgg di connecté WhatsApp te doo bëgg benn message wàcc voilà pour nga pose sa message WhatsApp c'est très simple léegi da ngay dugg Play Store léegi boo duggee Play Store nga dem si barre de recherche bi voilà léegi boo dem si barre de recherche bi nga bind pause it voilà mu ngi nii pause it léegi moom ngay bind pour mën a télécharger application bi voilà léegi ñu def pause it voilà léegi def nañ pause it nga ok voilà léegi application bi mu ngi nii léegi boo duggee automatiquement fi la lay dugal léegi lan ngay def mooy da ngay bës fi mu la bindal installé léegi nga installé application bi voilà léegi application bi ma ngi commencé di installé wu si suñu téléphone voilà léegi dañuy xaar mu installé wu ba pare voilà application bi bu installé woo pare léegi ñu lay ñaan rek nga seetaan vidéo bi jusqu'à la fin pour nga mën a comprendre nag ngay def ba pose ces messages WhatsApp voilà parfois da ngay toll temps boo xam ne di nga bëgg di connecter seen application yi mais doo bëgg benn message WhatsApp wàcc ci sa téléphone ndax bu message WhatsApp wàccee rek da ngay bëgg di dugg di répondre te loolu doo am temps léegi naa loolu nag ngay def ba pose benn message doodu wàcce sa téléphone voilà léegi ñu xaar application bi tëjee ko léegi ma ngi recharge voilà yéen a ngi gis message ma ngi wàcc voilà léegi ñu xaar application bi tëjee ko voilà léegi mu xaar mu recharge boo ko xasee régler rek fekk désactivé fekk déconnecté woo ko maanaam benn message dootu wàcce sa téléphone voilà léegi application bi ñëw na léegi lan moo si des mooy dañuy dugg ouvrir ñu bës ouvrir application bi pour ñu mën a dem si application bi voilà léegi application bi tëjee ko comme nii la ko indilee voilà léegi fan ngay cliquer mooy fi mu la bindal pause it si kaw à gauche moom ngay cliquer mooy sa loxo càmmoñ fi mu nekk moom ngay cliquer muy pause it léegi nga cliquer pause it voilà léegi nga xaar pause it daal di ubbeeku waaw léegi publicité la ñu xaar ñu ignorer publicité bi voilà léegi publicité bi jàll na léegi application boo bësee pause it fii la lay dugal léegi lan ngay def mooy da ngay activer cloche bi nga xam ne moo nekk sa loxo ndeyjoor maanaam sa loxo droite si kaw à droite cloche bi fi nekk moom ngay activer léegi ñu activer ko voilà léegi ñu bës ok ñu accepter conditions yi ñu bës ok léegi ñu bësaat ok voilà bu mu ok rek automatiquement léegi pause it dafa activé daa di def na activation léegi si suñu téléphone maanaam si gàttal léegi benn message WhatsApp doodu wàccati si sa téléphone tant que déconnecté woo pause it bi nga xam ne da nga ko connecté woon si sa téléphone voilà léegi bu ñu xoolee bës nañ activation bi léegi pause it activé nañ ko si suñu téléphone maanaam bépp message boo xam ne rek dañ la ko envoyé WhatsApp léegi message boobu noonu dootoo ko jotati sans nga déconnecté ko voilà léegi boo ko bëggee déconnecté nan ngay def mooy da ngay wàcc da ngay bës rideau bi nekk si kaw nga wàcc voilà léegi bu ñu xoolee yëpp ay application la mais dafa nekk si biir li bi voilà léegi nan ngay def mooy boo ko bëggee déconnecté mooy da ngay wàcce rideau bi nekk si kaw voilà léegi ñu wàcce attention voilà léegi bu ñu wàccee rideau bi boo wàccee rek yaa ngi gis muy defa la appareil est connecté à pause it maanaam téléphone bi léegi ma ngi connecté si pause it yaa ngi gis lu mel ne benn caabi si à droite bi léegi da nga koy cliquer boo cliquer mu fi la lay dugal léegi mu laaj la
ok léegi nga cliquer ok boo cliquer ok rek automatiquement da lay dugal pour nga déconnecter post-it bi voilà léegi première mu ngi lay laaj maam post ma ngi naan la post-it léegi connecté na si sa téléphone léegi boo cliquer da lay laaj déconnecté léegi bu dee da nga kaa bëgg a déconnecté rek boobu c'est déconnecté automatiquement léegi post-it bi day daal di déconnecté si sa téléphone nga xam ne léegi message yi nga xam ne bëggoo ko woon jot léegi day continuer di wàcc si sa téléphone comme nam daan wàccee voilà sama gars yi jaa ngeen jëf